bu ñu waxee yar liñ ci jublu mooy sellal jëmm laabal ko ci lépp luy ak nisodiku ba mu am kàttanu mën a yanu sirrul ilahiya mën a sekk sunu borom subhanahu wa taala te loolu mënta am ci lu dul nga dindi lëndëm yi nekk ci nit ki dagg xeeti neen yi nga xam ne mi ngi koy wut si ci loolu la nit ki di mën a amee kattan ngir yanu asirru al ilahiya dagg neen yooyu nga xam ne mi ngi wut si nit ki nag mën naa am ci ñaari anam léeg-léeg ci sellu jëmmi doomu aadama ji ci la lépp lu ay caaxaan di dagge walis mu di ko wut si ngir cosaanul bindam suñ boroom ci coobare mu laabal mu bind nit ki laabal ko laab goo xam ne soxlawul waasita maanaam soxlawul intermédiaire loolu bari nañu ko suñ boroom defal nga xam ne soxla wuñ yar dañuy judd rek sell yaru tege ci yoon continuer ci noonu di wéy loolu nag ña ko amoon dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne ñoo doon dund ci alxurunu as-salaasa maanaam 3e siècle yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ni xayrukum xarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum ñooñu ci ñoom la gënoon a bari ñoo xam ne daanañ feeñ jamono mel nañ war a mel sell mbooleem luy xeetoog lu ñuy wax arruunaat al abatil lépp suñu borom di leen ciy sellal walis ñuy soxlawoo waasita nga xam ne duñ soxlawoo cheikhu murabbi ci xurun yooyu la gënoon a bare ñu gis ne jamono jooju la waraloon mu gënoon caa bari mooy ñoom dañ daan aju ci yàlla akub yonenteem sallallahu alayhi wa sallam daan gëstu lépp loo xam ne da leen di eggale ci ngërëmul yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon mu bari woon ci seen biir lool aw yiw seen jëmm ya nuurul xaq daan ca jolli wane leen jàkk gis ci ñoom leeru borom bi subhanahu wa taala lañ daan feeñal ci xeeti xam-xam ak ay daraja yoo xam ne suñu borom daan leen ko defal ci wàllu ijtihaad àggoon na ci dayoo boo xam ne mënee su koo melal ci jamono jooju ñoom aajo woowuñ tarbiya daanaka aajo woowuñ woon tarbiya li gën a bari ci ñoom ndax ki nga xam ne mooy cheikhu murabbi bi jamono ju taseeg donga bi mu nga xam ne ci moom la aju nga xam ne mooy saahibu sirram mooy ki mu war a def ci moom sirru ilahiya bi nga xam ne moo tax ñuy yar mooy ki war a doon leeru sëriñ bi waxante gi muy waxanteeg donga bi jox gi mu koy jox ndigal ci lay amee fat moom donga boobu ngir lan laab gu jëmm ji laab ak sell gu am xelam sell ak jamono ju nekk yoqamti gu muy yoqamtiku di jéem a xeeñtu yoonu njub loolu laa waraloon ñoom àggale leen ci yàlla yomboon loolu mooy benn tomb bi nga xam ne gis nañ léeg-léeg nit defaroo noonu ñaareel ba nit dana defaru ci sababu sëriñ am na sëriñ a koy defar mooy dagg lëndëm yi nga xam ne moo nekk ci jëmmam loolu day mel ne Cheikhul Xadim radiyallahu anhu buñ delloo ci xasida yi am na ci barab yoo xam ne muy leeral ne léeg-léeg nga gis jëmm joo xam ne maanaam ci sellam ci jubóog boroomam ci ay darajaam yu kawe yamhu bi taqwa xusuusan na fi jumlatiha ya'i uluman min al mawla saniyati yamhu an al qalbi raynan qad yudannisuhu mahwa al muxassili an sawbi najasati ñu gis ne kon léeg-léeg faw nit ki daañ toll ci jamono yoo xam ne nit ki bëgg a defaru faw day àgg ci ku man lii mu defar ko koo xam ne dafa mën a ceg ragal yàllaam ci lay seete mbooleem téer boo xam ne nekk na ci ay cëram ay yëg-yëgam mu fóotal ko ba mu set wicc fóotal ko xolam ni nit ki di téye yére bu tilim fóot ko ak eau de javel ba mu set wicc xam ne du ñàkk nit ki bu bëggee defar faaw mu gis sëriñ bu mel noonu ginnaaw bi nga xamee ne dem nañ ba alxurun al fadila boobu jàll te mooy 3e siècle boobu ginnaaw bi yonente bi alayhi salaatu salaam jàllee ba ci atum ñetti téeméer bi nga xam ne jàll na dafa mel ni yàq-yàq dafa gën a bariwaat
ñu gis ne état bi nga xam ne góor yàlla daanañ ko brûler ngir dem ci seen borom subhanahu wa taala léegi toll na foo xam ne mënatuñ loolu ngir principe yu bon yi nga xam ne amee nañ ko ak dund gu bon gi nga xam ne ñu ngi koy dund xeli doomu aadama yi aju ci adduna kenn ku ne di gëstu loo xam ne dana ko mën a eggale ci mu mën a am bànneexub adduna te it ci jamono jooju ñu ko doon wutee dañ koy wut ci anam gu matale nga xam ne kenn ku nekk lépp soxla ci bànneexub adduna day jàpp ne war na cee mën a am lu mu réservé ci barab nga xam ne bu doon dund téeméeri atit di man di bànneexu nga xam ne wutin woowu ci lañ ko doon wut ñu dem ba suyuq tarbiya yi maanaam sëriñ si nga xam ne ñoo daan yar di borom yi basira léegi ku ci taseeg sab donga ba ne ko jàkk da nga daal di gis ne kii xelam léegi mi ngi ko aj ci caaxaan kii xelam mi ngi ko aj ci bànneexu adduna te seen xel yooyu nag moom la jëmm yi di topp seen xel yi aju jëm rek fa la jëmm yi di topp ñu gis ne kon léegi caaxaan a ngi bari fokkat yaa ngi fo ñu nekk ci ay xuraafaat ña nga ca xuraafaat ya ñu nekk ci abatil yi ña nga ca abatil ya kenn ku nekk ñu gis ne léegi kon ñi aju woon ci yow te nga war leen a yar léegi ñu ngi yëngatu seen i cër mi ngi yëngatu yoo xam ne xayru mahmuda yëngatu yu ñu gërëm loo fa yàlla ngir ne xel dafay lu foor ci nit ki ñoo ne xel ak ruu dañoo bokk place te mooy xol te nit ki fépp foo xam ne fa la xelam yeewu ci la jëmm ja di dox ñu gis ne ci jamono jooju li gën a bari ci nit ñi seen xel mi ngi yeewu ci ay neen wuteeg loolu dëgg fooraayu xol ci jàmm bi yonente bi alayhi salatu salaam indi na ci njàngale wax na ci xadis ne inna fi ljasadi mudghatan isa saluhat salaha aljasadu kullu wa isa fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb wax ne jëmm da cee am cër boo xam ne bu baaxee rek jëmm jëpp baax waaye bu bonee jëmm jëpp bon ne cër boobu mooy xol ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa nga xam ne lépp lu alxuraan jàngale rek tam naqaree dégg ci ñun danañu ko tafsiral leeral ñu ko ba mu gën a leer wala hadis bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale danañu ko indil leeralaatal ñu ko ba mu gën a leer ndax dañuy wax ne way moo gën a neex a mokkal ci wesar nga xam ne daanaka ci méthode boobu la doon dox moom gis nañ mu jàngale ñu ba tey ci ne alqalbu kal maliki fi l aadaa'i mahma tamil yamil ma aqtidaa'i Sëriñ Tuubaa wax ne xol dafa mel ne buur ci cër yi saa bu jéngee cër yëpp jéng su jubee cër yëpp maa su jub ba tey Muhammadul Busiri gis nañ mu ciy wax ni wa isa xallat il hidayatu qalban nashatat fi l ibadati l aadaa kon gis nañ ni jamono jooju nit ñi bi seen xel ajoo ciy neen seen jëmm yi dafa topp xel yi di dox ci loolu bi nga xamee ne nag toll nañ ci xaal bi suyux tarbiya yi léegi tàmbulee seet ay manahij maanaam ay méthode ngir résoudre problème boobu nga xam ne fekk nañ ko fi te mooy yéene yi yàqu na principe yi bon na dem nañ ba léegi gis nañ ni yoon yi ñu daan jaar dem ci suñu borom ak ni ñu daan brûler étape yi mënatuñ ko lan moo ko waral dem nañ ba environnement bi ñu dund léegi yàq nañ lépp ñu commencé nag seet ay manahij ngir yar seen dong yooyu di ko def ci kenn ku nekk ak ay méthode am di leen digal ñuy wéet ak di zikkar ak di néew ak lekk nga xam ne loolu bokk na ci cosaan yi nga xam ne ci lañ daan yare boo delloo ci njàngaleem sëriñ bi radiyallahu anhu mi ngi wax ni am na ay kiiraay yoo xam ne moo daan dox diggante jaam bi ak egg ca boromam lim na ko ba juróom benn ne képp koo xam ne daa bëgg àgg ci yàlla na ci moom mu dagg kiiraay yooyu ba ci njëkk mooy barig lekk barig naan bari looy jaxasoog mbindee fii maanaam bari looy jaxasoog doomu aadama yi jaxasoo bu amul njëriñ bari wax bari nelaw ak sàggan wan ginnaaw tudd yàlla mu wax ne wax ji nag boo ko dee sikki sàkk seet ko ci téere bu ñuy wax Jawaahirul Maani bu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ne sax dañoo wax ne malaaka yi sunu borom bi subhanahu wa taala su nit ki bëggee lekk lool dañuy jooy ngir yërëm ko mu ne ba tey wax jooju boo ci amee looy sikki sàkk nga seet ko ci téere bu ñuy wax Awaariful Maarif bu Ashahrawardi bu ko defee ñett yooyu muy alxilwa ak zikru taqlilul aklu benn bu ci nekk gis nañ résultat
muy di wéet foo toll bu ñu nee wéet waxuñ rek maanaam tëju nekk ci sa bopp waaye boo wéetee da ngay wéet ngir nekk ci sa borom maanaam wéetaay boobu la muy jur mooy dana dagg sa digganteeg ñi nga xam ne ay caaxaankat lañ maanaam mubtiluuna yi nga xam ne um fi adadil mawta nga xam ne ñu ngi dund rek di dox seen i tànk sampe seen i bopp jëm kaw ñu lekk ka naan di wax waaye dañ leen di limaale ci ñi faatu ba noppi ngir seen dund googu du dund gu am njëriñ su boobaa wéet gi ngay wéet moom dana la séparé ñooñu ba dootul bokkati ci ñoom tudd gi ngay tudd yàlla mooy dox sa digganteeg waxi neen mooy dox sa digganteeg caaxaan mooy dox sa digganteeg lépp loo xam ne yéen ci jàng mu di ko tudd ci làmmiñam ci barab boobu Sëriñ Tuubaa am na ci boo demee ci lenn ci téere mi ma du teewlooti ci ban téere ci téere xam-xam mi la ko wax ngir nuróo gu nuróo mi wax naan wa haysuma kullimta bil fuduli famil ila tafdili lal mafduli maanaam bu fekkee nit da laa nar a wax loo ay caaxaan rek jàngal jëm ci wax la gën te bañ a nekk i caaxaan kon tudd yàlla jamono joo koy def mi ngi lay fegal wax ay nen te ku ne xam na ni wax baat bu teey waxuma tudd yàlla man damaa jëlee tudd yàlla ndax maanaam afdalu man nataxahu man yashkuru maanaam loolu Sëriñ Tuubaa wax képp kuy sikkar la gën ca la muy tudd mooy mu tudd yàlla maanaam baat bu teey nii rek ñu toogoon di waxtaan nga tudd ko ku ne gis na li ci suñu borom digle alam tara kayfa daraba allahu masalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba asluha sabitun fi samai asluha sabitun wa faruha fi sama tuuti ukulaha kulla hinin bi ismi rabbiha nga xam ne suñu borom da ko misaale garab goo xam ne benn baat bu teey boo wax nii rek day mel ne garab guñ jëmbat ci kaw suuf ay banqaasam nag di jaayu ba asamaan meññeen mi day sax dàkk jamono ju nekk doomu aadama yi di ci jariñu yiwa di la fekk fa nga nekk baat boo xam ne du baat bëgg nit noonu la ko suñu borom misaale kalima xabisa ka sajaratin ujtusat min fawqi lardi ma laha min qarir day mel ne bi nga waxagut yow jaam bi nga waxagut ak neen da ngaa doonoon garab googu yi nekk ci kaw suuf di meññi jaam yàlla yi di ci jariñu suñu borom di la ci bindal tuyaaba bi nga waxee baat bu gënul nag suñu borom déjjati garab ga mu jógee ci kaw suuf nga xam ne amatul place ci kaw suuf nga xam ne loo jëfati ci lu baax loolu mën na ko yàq kon day mel ne sikkar gi nga xam ne ñu ngi ciy sikkarloo ñenn ñi loola tegtale na ak mucc ci safaan boobu néew gi ñu néewlu ak lekk dañuy wax ne nit ki bu néewlee ak lekkam dafay woyofal vapeur bi nga xam ne mi ngi ci deret yi doomu aadama bi su ko defee appétit ci aw ñam dafay wàññeeku su boobaa xolam ak xelam dafay wëlbatiku daal di aju ci yàlla ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam su ko defee nag su demee ba nit ki am tahaara am ak sell ci ñett yooyu bu fekkente ne mi ngi leen di pratiquer niñ ko digalee su boobaa ci lay am capacité pour mën a yanu secret suñu borom subhanahu wa taala bi nga xam ne moo taxoon ñu di ko yar loolu moo nekkoon objectif u maanaam suyux tarbiya yi bi nga xam ne mbir mi des na ci noonu ñu dem ba yàgg ñu gis ne dëgg mi ngi jaxasoog neen leer mi ngi jaxasoog lëndëm ñu gis ne caaxaankat yi ñu ngi profité ca la ñu nekk di ci éduquer doomu aadama yi fexe ba di leen sax ay tur yoo xam ne du tur yu kenn xam di def ci ñoom ay yéene di sol ci seen xol ay yéene yu bon te seen objectif dëgg mooy fexe ba wuute leen jóole leen ak seen borom subhanahu wa taala di ci dolli sax ay war-war ak ay liggéey yoo xam ne dañ la koy liggéeyloo ngir loolu da lay pousse ba nga am makr minallahi taala nga xam ne da ngay war a ci suñu borom man ngaa dem it ba gis loo xam ne istidraaj lay doon muy jaay ak suñu borom te da nga koy umpale ndax mbir la moo xam ne rek mënee su ko xàmmeen dare bu dañoo xam jëm dal ci kawam ndax fii mu ne mel ni mbir la moo xam ne bu feeñee lan la ñuy xamee lii lan la tudd mooy ki tax mu feeñ su fekkee daa feeñ ñu toog fi ab yonente feeñ dañ naan loolu kat irhaas la woon su fekkee daa feeñ ci loxol ab yonente ñu ne loolu mu'jiza la su fekkee daa feeñ ci loxol waaju baax ñu ne loolu karaama la su fekkee daa feeñ ci loxol ab saay ñu ne loolu istidraaj la muy mbir moo xam ne du neex xam dara bu da nga xam maanaam ci jëmm ji nga xam ci la wàcc su ko defee istidraaj boobu nag wala iyaasu billah ñu bari mi ngi leen di war ñu gis ne loolu kon demoon na ba bari maanaam lëndëm ak leer di jaxasoo dëgg ak caaxaan di jaxasoo ci jamono joo xam ne suyux tarbiya yi ñu ngi jàkkaarloog moom te gis nañu léegi faw ñu feeñal ak laabire ndax addiinu an nasiha laabire jaam ñi ngir delloo leen ci yàlla delloo leen ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
xam ne loolu moom mooy seen objectif ñoom loolu mooy seen objectif appliqué maan xadis boobu nga xam ne yonent alayhi salaatu salaam ne addiinu an-nasiha fexe ba taxawal nit ñi ci place publique boo xam ne day am sécurité te place boobu mooy ittibaau sunnati wal kitab maanaam topp alquran ak sunna muy ñaari mbir yoo xam ne laa yadillu man ihtada bihima képp ku tegtali ci ñoom doo réer ba mukk ndax suñu borom subhanahu wa taala wax na laa yaatihi al baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi tanzilu min hakimin hamid alquran day téere boo xam ne maanaam neen du ko dikkal maanaam neen amu ci maanaam amul fenn fu ci neen mën a tàbbee moom saa boo ko toppee rek jàpp ne yaa ngi topp téere boo xam ne ma nga bàyyi ko fa yàlla te moo représenté suñu borom fii ci kaw suuf ñu fexe ba place publique boobu nga xam ne mooy topp alquran ak sunna nag ñu dajale ci maanaam seen dongo yooyu fexe ba ñuy dund alquran ak i atteem di dund sunna muy xadis yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak ci nem ko jàngalee nga xam ne seen wax ñoom su yox tarbiya yi dañuy wax ne da daan génn ci génn waayu labiré waaye da daan génn ci génn waayu secours nga xam ne nit ki waxtu demee ba lim amoon ci iman wala lim amoon ci ihsan wala lim amoon ci lislaam am na ci lu tàmbalee sooxe seen kàddu yooyu moo koy suuxataat moo koy dolliwaat courage mu gën a puusaat nekkaat ci kaw lislaam nga xam ne ñoom ñëwuñ rek directement ngir dugg ci biir tarbiya dafa am manaaxi yi ñu doon sooboo ci seeni wax nga xam ne dañ daan di junj ba yàgg ñu daal di soobu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci njëlbeenam xëy na bu ñu ko waxtu mayee dana ci am luñ ci junj ci njëlbeenam daana doxee noonu maanaam di junj yoo xam ne ñi dégg daañ xam ne kii kat am na lu mu bëgg a wax waaye waxagu ko waaye nag ndigalul yàlla la ci xaar léegi bi nga xam ne tërbiya nii lañ ko tënkee ñu xam lan mooy tërbiya ak lan moo waral ñu doon tërbiya mu tënku rek ci sellal jëmmi nit ki ba mën a attan secret sunu borom bu ceegi ne n'importe qui rek nga ñëw ne ko dama bëgg nga àggale ma ci yàlla déedéet dafa am ñu ko mën ak ñu ko mënul ndax dañuy wax ne saatiru shay'in la yu'tihi ku amul mbir du ko mën a joxe bukki bañ ko laajee ku nay dana daa joxañ benn waaye bu amul dara ñu ne ko kii yorul bukki di mu ne waxuma loolu laaj leen ko rek ba xam dana joxe dégg nga ku amul du joxe kon dafa am ñu mën a yar ak ñu mënta yar ku yaruwul du mën a yare ki yare dëgg nag yar bi tax ñuy waxtaan tey mooy al aarif billah boobu nag mooy ki nga xam ne moom lañ war a sànni suñu xiyaada ci moom ñëw jébbal ko suñu bopp mu dañu womat ngir teg ñu siraatul mustaqim kooku day doon ku xam mbiri yonente bi alayhi salaatu wasalaam day doon koo xam ne dañ koy suuxat ci leeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba day mujj fam ndëggoom teg ko fi yonente bi tegoon ndëggoom suñu borom daal di koy tëbb nag kamalul iman ak safaul irfan nga xam ne day am ngëm gu mat sëkk xam yàlla xam ku wér kooku mooy achef al arif yi nga xam ne yàlla na ci ñu topp ko mu tarbiya kooku nag nga xam ne moom lañu war a sànni suñu xiyaada ci moom nga xam ne ci ak cofeelam maanaam ci la nit maanaam jaxasoo gi nit ki di jaxasoog moom ci la nit ki di jariñoo te it dafay yell cofeel gi nga xam ne dox na digganteem ak taalibe bi ci lay yeewee jaam bi moom digganteem ak borom subhanahu wa taala ci la koy daggale it maanaam wasaawisu shayatin maanaam jeex-jeexee saytaan yi nga xam ne day dikkal doomu aadama bu ne nga xam ne kenn mënu ci mucc moom cofeel gi dox digganteem ak taalibe bi ci la ko koy daggale maarifaam bi mu amee digganteem ak borom moom sëriñ boobu ci la koy yéegee ci sopp yonente bi alayhi salaatu wasalaam kooku nag bu ñu ko doon wër moom al aarif billahi boobu duñ génn ahlu sunna wal jamaa wax suñu borom a wax ci alquran inna allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinun ci biir loolu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu tënkal nañu ko maanaam ci ay critères yoo xam ne bu ñu ko doon natt mën nañu wax ne yii kat bu ñu ko gisee ci kii aarif billahi la bu ñu ko gisee ci moom du aarif billah mu wax ne alaamatul aarifi billahi alkarim qalbun muwaxidun bi shukrin la yarim maa tawajjuhi li rabbin kaafi fi shiddatin wa amanin akkaaf bu ñu bëggee xam al aarif billah mooy ki nga xam ne xolam fu mu toll day wéetal yàlla fu mu toll mi ngi sant yàlla cant gu amatut app fu mu toll mi ngi jublu borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy alkaafi bu nekkee ci tartar ak bu nekkee ci kóolute lépp day jublu yàlla subhanahu wa taala ci njàngalam sëriñ bi radiyallahu anhu mu wax ni kooku buñ ko gisee mu mel noonu kooku aarif billahi la waaye ba tey mu gën ñëw saral ne ki ñu jàppee aarif billahi ba topp ko ba tey buñ yem rek ci ne nattoon nañ ko ne mu nekk aarif billahi nañ ànd ak moom léegi leneen lañ gisaati nañ bàyyi déedéet jamono ji ngay ànd ak moom it del xool ba xam lim lay digal ak lim lay tere ci ndigalul yàlla la ko def wala ci bakkanam nee na waxtu woo xamee ne lim lay digal ak lim lay tere tegu ko ci ndigalul yàlla wala ci bakkanam la ko teg nee na fa dalun mudil ku sànko ngoog tey sànke ci loolu la junj nag ne wajabat taaqatu man yaqfu rasul salla alayhi man bihi yabu bisul min ru'asa'i diini sil kamali man la yura lahum ci wal jamali maanaam kii yàlla topp mooy ki nga xam ne fu mu toll mi ngi xeeñtu jeexiti yonente bi alayhi salatu wasalaam ki yàlla topp mooy ki nga xam ne bu ñu ko doon seet dafay bokk ci kilifay diine yi nga xam ne foo nee ko càkk maanaam borom bi subhanahu wa taala rek ngay gis ci moom borom melo yii nag dañoo wute
maanaam aarifuna yii dañoo wute nu leen suñu borom bindee waaye dañoo wute ay yoon yu ñuy jaar ba mën a fóot xolub jaam bi duy koog leeru yàlla ba mu fees te ñaagale ko ci yàlla ci la ñu Sëriñ Tuubaa di leerale nag kenn ku nekk maanaam mën nañoo gis kii mu mel nii wuuteeg kee te du tee ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk déeg bu ñuy naanee ñoo bokk fu ñu jëmale wàcc fu ñu jëmale donga bi muy wax ne ñoom ñëpp nag kenn ku ne ci ñoom sang la borom daraja la waaye mën naa fegal jaam bi iblis mi nga xam ne iblis day ko féeteeru ngo iblis suñu borom da koo jay may ko kattan xiirtal ko ci sunu kaw nag ngir bi ñu natt ñun ba xam lañ ñëwoon balee ba suñu borom ne alastu bi rabbikum ñu ne balee shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hada ghafilin suñu borom dañu seetaan suñu diggante iblis ba xam loolu dañ ko sàmm wala déet moo tax iblis am doole moo tax suñu borom ci alxuraan mu ñuy wax ne fii ne buñu demee ba ëllëg iblis ñi ko toppoon bu duggee ñoom ca kër googee mu dugg da leen dimbalee wa qaala shaytaanu lamaa qudiya al-amru maanaam buñu demee ba nga xam ne léegi lamaa qudiya al-amru mooy lamaa udxila al-jannatu lamaa udxila ahlul jannati al-janna wa udxila ahlun naari an-naar buñu demee ca taxawaay ba nga xam ne ñu war a dem sawara dem nañ ñu war a dem àjjana dem àjjana iblis moom day ànd ak gàngu day gi gën sawara buñ duggee nag ñu tàmbalee xuloonteeg moom ak poñanteeg moom iblis ne leen inna allaha waadakum waada alxaqi wa waadtukum fa axlaftukum suñu borom da leen a dig ma dig leen ngeen bàyyi fa suñu borom ñëw ma war leen wa ma kaana li alaykum min sultanin illa an daawtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bi musrixikum wa ma antum bi musrixi iblis ne leen man bi ma leen di woo amul benn pouvoir bu ma am boo xam ne mën naa leen a forcé ci ngeen wuy si ma dama leen a woo rek ngeen topp seen bakkan ñëw wuy si ma kon tey maa ngi biir sawara yéen a ngi biir sawara bu leen ma yedd leen seen bopp man mënu leen a xeetali mënu leen maa xeetali inni kafar bi ma ashraktumuni min qabl te man avant ma leen di woon naa leen ñëw leen topp ma yéen a ngi doon topp yàlla te fekk na boobu man ma weddi yàlla ba loolu ma teg sama toroxtaange ji ngeen xam ko ba nag ma woo leen ngeen wuy si ma kon iblis ca koy topp mën naa wax ne du seenu yaafus waaye yàlla ci bopp moo kattanal iblis léegi nag sëñ si ñuy waxtaane nga xam ne ñoo yar nag da ci ñoom ñëpp kenn ku ne ci ñoom dañuy defal protection boo xam ne day taxaw sa diggante iblis ba du la mën a dikkal ci genn anam moom la Sëriñ Tuubaa di wax ne kenn ku ne ci ñoom borom xam-xam lay doon waaye wareex lay doon ku sàmm lay doon fii mu ne nit mënta fexe ba nekk cheikhu murabbi te amul xam-xam faw day am xam-xam day nekk ku sàmm maanaam ki nga xam dafa topp bakkanam lu ko neex def nga gis ko muy xotti war may lislaam mënta fexe ba trop suufi yi reconnaître ko ci ne kii cheikhu murabbi la moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ni kullun min al qawmi cheikhun alimun wariun minhum murabbin bi askarin wa xaalaati kenn ku ne ci ñoom gaa yu baax yooyu ñuy waxtaane da ngay gis ne aalim lay doon ku sàmm lay doon nga xam ne na muy yare ab dongaam mën na ko yar ci zikkar maanaam jox ko turu yàlla mu di ko mu yéege ko wala maanaam muy junj rek ba loola yéege ko minhum muraqin bi xaalin wahdaha abadan minhum murabbin muraqin bil isharati kullun xabirun bi adwaai alqulubi maan yakfi lmuridina anwaa shaqawati nga xam ne kenn ku ne ci ñoom donga yi la topp li ñuy bari koo ne ci jàkk da ngay xam tawati xol ji nekk ci moom da nga koy mën a fegalit maanaam mbooleem xeetu texeeri goo xam ne mi ngi koy dégmal si kullun karimun taqiyun suuhudan wa saxan yum di nasihata fi kulli bariyati kenn ku nekk ci ñoom it ku ragal yàlla lay doon te tege ci siraatal mustaqim ku tabe lay doon boo xam ne du gis poñaxitum adduna mi ku laabire mbindee fi yàlla lay doon loolu ab tënk la ciy doon su ko defee nag ci biir loolu sayxu tarbiya ak sayxu taalim dafa am ak sayxu tasfiya lenn lu ci nekk Sëriñ Tuubaa traité ñu ko jàngal ñu ko ba nga xam ne ñun ku ci waru ci ñun rek yaa war sa bopp waaye boo delluwaatee ci mbindum sëñ bi doo waru mu xamal ñu ne kii di sayxu tarbiya bi nga xam ne moo ñu fi tax a toog ñetti mbir ngi nii yoo xam ne da koy làmboo bu ci xëtt rek jàppane sayxu leneen la waaye du sayxu tarbiya benn bi mooy day xam nufuus yi maanaam day xam bakkani doomu aadama yi ak état bi bakkan di toll ci ni ko mutasawwifuuna yi di limi day xam mbiri jaam bi ci li feeñ ak ci li nëbb day xamit li nga xam ne ci lay mën a fàggul jaam bi ak mat ak li nga xam ne ci la jaam bi di jëlee ak wàññeeku day xamit préparatif yi nga xam ne mooy tax mat googu mu fàggul jaam bi sax ci moom ak yi nga xam ne mooy tax mat googu dañ xam ngoo xam ne ci kaw xam-xam lay tege ak expérience ba dara du ci xëtt maanaam ci cosaani yar bi wala furuu'a yar bi maanaam bànqaas bi ñaareel mooy day xam adduna xam taqallubaat yi maanaam ni jamono di wëlbatikoo xam attee sharia ak attee aada kenn ku ci nekk la ca daw mu xam ko bu dee ci attee sharia day xam bépp yax boo xam ne alquran atte na ko wala hadis bu dee ci aada day am expérience day yàgg a teewe yu bëree bëri day xam réalité day mos al ajsam al kashifa maanaam jëmm yi nga xam ne dañoo lëndëm ak ruux yi ba nga xam
ne kenn ku nekk dana xam la yàlla ci moom nañ ko war a yéegee nee na loolu mooy tomb ñaareel bi bu ñetteel bi day xam nan lay sottaxndikoo ci mbirum jaam bi sottaxndiko goo xam ne mbir mu nekk dana ko teg fa mu dëkk ci kem nag anam nga xam ne noonu la yàlla nga xam ne du ko teg ci kaw bakkanam tey du jàng lu mu tuuti tuuti mu wax ne loolu mënta am lu dul mu nekk wari a sadiq fi tasarrufihi maanaam ku sàmm koo xam ne day dëggu ci ne mi sottaxndikoo nga xam ne loolu moo koy produiral moom du gërëm loo bakkanam maanaam moo koy jural ba du gërëm loo bakkanam te day dëddu adduna dëddu goo xam ne lu dëggu lay doon ci xolam dëddu goo xam ne lu dëggu lay doon ci xolam nga xam ne dëgg googu moo koy gindi moo koy orienté teg ko ci yoon woo xam ne day bàyyi lépp lu wuuteeg yàlla subhanahu wa taala da koy yar bu mat sëkk ba nga xam ne ay tegginam day nekk teggin yu wér moo tax ci boo demee ci xikma bu Cheikh Abdul Ahad bi mi ngi wax naan ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa ba tey wax ne Abu Ali as-Saqafi radiyallahu anhu daa wax ni mooy day delluwaat ci li ma waxoon léegi ci njàngaleem sëriñ bi ci li mu waxoon ne kenn ku nekk ci ñoom aarif wariix lay doon Abu Ali as-Saqafi radiyallahu daa wax ni bu fekkoonte ne waaye dafa dajale mboolem xeeti xam-xam yi waa adduna bépp topp ko te moom ay tegginam royewu ko ci benn boroomi teggin ñun duñ ko topp su boobaa ñun duñ ko topp al imaamu Junaydi radiyallahu anhu wax ni sunu tarixa bii maanaam sunu xam-xam bii te mooy tasawuf ñu ngi ko tënk ci alquran képp koo xam ne déggul hadis te du toog ak borom xam-xam yi fiq yi képp ku ñëw roy ci moom ci ay teggin jàpp ne kii am na teggin ba nga roy ci moom su boobaa la nga jël du teggin waaye ak yàqute nga jël mu wax ne ibnu Ataillah radiyallahu anhu nee na la tashab man la yunhiduka xaaluhu wala yadulluka ala Allah koo xam ne bu ngeen toogee amul lenn looy yëg loo xam ne mi ngi la koy dolli ci sa diggante ak sa borom koo xam ne bu ngeen toogee du la tegtal yàlla nee na kooku bul ko topp bul ànd ak moom loolu nag moom ci suñu jamono ji ñu toll bari na lool xëy na sax mawduu boobu taxuñu ñun ndax ñun Sëriñ Tuubaa lañu bëgg a waxtaane nan la doon yare waaye loolu bu ci doon dugg jamono ji moo fees jamono léegi day mel ni léegi moom sayxu tar bi amatul ndax léegi maanaam toogoog benn waay nee na ndax suñu maam Balla mi sa waxu ko nee na maanaam fii mu ne ki nga xam ne man day joxe addiya ju doon jërul muy wax sëñ bi ñaanal kenn du ko fàtte maanaam kii toog ba yàgg mu woo sëriñ bi ne ko jëlal bit daal di koy bindaloo ay chiffres sëñ bi xëy war a dem West Union wala mu yable fa nee na kooku jërul muy ñaanlu sëñ bi du ko fàtte jenn ñam fii ne bu sëñ bi toogee ab diir léegi ko sax moo koy woo nga dama xamut ci yow dara fan yi rek mën naa la nemmeeku waaye kenn nekk ca tool yi sax nag di bàyyi la sëñ bi di xaw a dee fii mu ne bu tëddoon bu guddi jaan matt ko bu diggee sëñ bi di ko fëgg naan seet leen fi ngeen ko yóbbu rek sëñ bi du doom ci moom soxla nga xam ne kon léegi man day mel ne sayxul murabbi moom yombatul neexatul a gis maanaam Sëriñ Tuubaa nag radiyallaahu anhu daal di wax ne kon sayxu tarbiya tegtalam ci alquran la bàyyi ko muy lii ñuy dund ñun xam nga almuridiya moom ci loolu la sosu ak am na ay tegtal donte le sax ñi critiqué tasawuf bari nañ lool waaye teewul jamono ju nekk rek ñun nañ fexe ba di ko indil ay dalil ay hujja yoo xam ne ñoom suñ ko déggee duñ ko mën a ràdd donte it danañ gis ci biir nag loo xam ne wuute na ak lislaam ba tax la ñuy wax ñu di ko wax ndax dafa am benn waay bu may nettali ne ma daa dugg ci internet bi seetaan ci site bi nga xam ne dañuy contre tasawuf nee na mu gis benn waay bind mu garaaw moo xam ne di dajji tasawuf di sànni di wax ji ñaaw ba yàgg nag mu fab genn kilifa nag ci yoonu murit mu fab genn kilifa moo ko taalibeem indi imaasam teg ne les preuves maanaam ku weddi li muy wax rek xoolal te kooku mu teg nag lam ca wax neexut a dindi maanaam na muy doxee daa wuteeg ni lislaam di doxee daa wuteeg ni Sëriñ Tuubaa jàngale woon nga xam ne moom ba mu waxee ba doyal nag moom la indi dëgëre la koy waxam ne ku weddi li muy wax na xoolal kii kenn la mi ngi bokk ci biir turux tasawuf turux suufee yi nga xam ne loolu la muy tegtale kon mooy mbir la moo xam ne ñoom ñuy weddi xëy na gis nañ ci biir lu tax ñuy weddi waaye nag buñ jàpp ne dara baaxu ci am naa sama mbokk moo xam ne mas na koo misaale nu ma neex xam ne daa wax ne mi ngi mel ne rek ki yor doomam di ko sang ba yàgg am lu tàbbi ci ndox mi léegi au lieu que mu dindi li tàbbi ci ndox mi sànni ko continuer sang doomam waaye mu boole ndox ma doom jaag la tàbbi ci lépp sànni nga xam ne léegi day far jur ak yàq nga xam ne kon boole na lu baax ak lu bon sànni ñi wekki tasawuf nag sànni ci àll ba moom noonu la leen misaale donte gis nañ ci biir lu ci bokkut nañ seet la ci bokkut ñu génn ko sànni te bañ a tasawuf jaaduwut moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne léegi mi ngi tëngu ci alquran te mi ngi bàyyi ko ci wattabi' sabila man anab yonente bi alayhi salaatu salaam nee na maanaam Sëriñ Tuubaa nee na yonente bi alayhi salaatu salaam daf daan yar ñooñam ci diine daan leen yar ci adduna waaye kenn ku nekk rek kem nam gisee mbiram nee na daan ñëw ci kii ne ko yow day saxool di woor foo toll
soxal di war fa toll ñëw ci kii aaye ko loolu nee na sax ba guddi mas na am bis muy nemme ko si Sayyidna Fatima ak Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma ñëw ngir di leen digal ñuy def xiyaamu layli te nee na bi muy dikk mi ngi romb Sayyidatna Aïcha mu tëdd di nelaw te wax ko dara ñu gis na kon foofu tasawuf kon mi ngi sosoo ci mbir yi léegi nag bi loolu amee lenn ci suyux tarbiya yi di digal seen ñun ñuy sikkar am ci ñoom ñoo xam ne la ñuy digle dañ ko def umum maanaam dañ koy généraliser waaye nag am na ci yoo xam ne duñ ko généraliser ndax bu fekkente ne charia la moom ñëpp ko bokk amul luñ naan kii defal lii kii bàyyi amul duñ ne kenn duñ ne suñu njànnemes rek mi ba julli takkusaan te bul julli timis man ñu ne ma julli timis te bul julli takkusaan ñun ñaar ñëpp ñoo bokk julli takkusaan ñoo képp ku dib jullit waaye nag bu dee ci tasawuf nag ki nga xam ne ci lañ aju te yaakaar ko nag mooy xool ba kenn ku nekk ci ñun mu gis la gën a gaaw ci moom ci àgg rek ci borom mu digal ko loolee loolu la ñu wutee charia moom ñëpp ko bokk waaye tasawuf nag kenn ku nekk ak méthode bañ la teg moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ma dugg ci rek maa ngi jégalu xaw gee xaabaabal sax moom ni mu doon yaree damay dellu si waat ci qaa'ida boobu ñuy wax naan faaqidu shay'in la yu'tihi ku ñàkk dara doo ko mën a joxe moom tëgul tëb tëb rek di yare moom dafa yaru ba noppi di doog a yare te kan moo ko yar ginnaaw boo xamee ne ci ni ko suñu borom bind nii ñu comme ni suñu borom bind doomu aadama yi fii nit di jaar moom jaar na fa ci zahir ci anam nga gën a rafet ba noppi dawal bëti ku wax nag ci loo xam ne mi ngi bàyyi ko ci ay xalimam mu bamtu ko ay yoon yoon te waxoon na ni kitaabati min lawhi rabbi tanxulu laa yamtari fiha nabilun yaqilu waxoon na ci njëlbéen ne man sama mbind man li may wax di ko bind maa ngi koy toxale ci lawhul mahfuz nga xam ne képp kuy borom moom xel doo ko sikki sàkka ci loolu nag lañ gis mu wax ci mbindam ne moom yàlla moo ko yar rabbaniya nafiu alwahaabu ashkuruhu maa dumtu hayyan bi qawli alhamdulillahi ku ne xam na ne ko yàlla yar da nga yaru te it ku yàlla yar dana def ci jeexit yoo xam ne koo bëgg a yar koo bëgg a yar da nga ko mën a yar ci beneen barab yar boobu ko yàlla yar da koo yar ci biir noon yi yar ko ci biir ñoñam yar ko ci géej gi yar ko ci jéeri ji te leen lu ci nekk mu leeral ko am na ci barab boo xam day wax ni rabbaytani rabbi fil a'da'i mu'tariban hatta ruju'iya lil awtaani qad haana nga xam ne ba muy nekk ca noon ya di tumuranke fa la ko yàlla tàmbulee yar di ko yar di sellal ab yaram ba ni mu dikk ci ñoñam loolu moom moo ko bind bi ko yàlla yaree yee ko xam nga nit mën naa yar nit ba mu yaru waaye du yeewu nit dana yaru lool waaye doonu dof loolu day am waaye moom yàlla da ko yar ba nag wëlbatiku yee ko ba mu nite moo tax mu ne nabbahtani amsi sit faydan wa maarifatan wa sarmadan bi nawir rabbi ashana yow su ma da nga maa yee démb ma bëgg nag tey nga dolli ma ak bëbbal te it leeral sama xol mu nekk sarmadan éternellement nga xam ne du am yemukaay maanaam nga leeral sama xel ba faaw bi ko suñ borom yaree ba mu yaru nag daal di koy digal nag ne ko wooteel léegi nag ginnaaw yar na la ba nga yaru nga woote mu daal di wax ne wa min ajaibi buni abudillahi salla alayhi bi salaamillahi baaxin adaa arbahu bil awliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatahu wa saanaha an bidaai tafshirahu qadimahu bi fasnahi amarahu salla alayhi llahu fi lali wa sahbi wa man walahu bi an yuallima almuridina wa man yaqbalu minhu nusha min ahli saman wa annahu awsalahu an taxliya li rabbihi mubashiran bi taxliya nga xam ne moom day wax ne bokk na ci kiimaani doomi Abdullahi jooju te mooy yonente bi alayhi salatu wasalaam bokk na ci ay kiimaanam yàlla mi nga xam ne daal di wax ne yàlla mi nga xam ne mooy albaaxi yal na yàlla leeral suuf si sàkki suuf si ak ay wàlli yu ba bis pénc daal ne bokk na ci kiimaani yonente boobu de bégal gu mu bégal ki ko doon liggéeyal moom sunu borom subhanahu wa taala moom mooy liggéey ko yonente bi Seexul Xadim bokk na ci ay kiimaanam nag bégal gi yàlla bégal ki doon liggéeyal yonente bi ci ne ko fasda maanaam fasda bi ma tuumaru wa a'rid anil mushrikin kooku yonente bi la ko sunu borom waxoon subhanahu wa taala xam nga yonente bi l'islam bi muy doog a woote fukki at ak ñaari jëkk yëpp ci tawhid la daan woote biñ demee nag ba tàmbalee bëgg a pratiquer l'islam kéefër dafa amoon doole te boobu jullit ñi seen kàttan bi nekkul noonu daanañ nodd di làqatu di jullit di làqatu am ci yéefar yi ñaar ñu am kàttan ba yonente bi daan ñaan suñu borom di ko wax ne yàlla na nga dëgëral l'islam ci kenn ci ñaari Omar yi mooy Omar ibn Xattaab ak Omar ibn Hisaam bi suñu borom dugalee Omar ibn Xattaab ci biir l'islam nag bi mu ñëwee fi ñu daan làqatoo di nodd moo toj barab yooyu ne léegi nañu dikk l'islam ca kaw boobu la suñu borom wax yonente bi alayhi salaam ne ko fasda bi ma tuumaru wa a'rid anil mushrikin léegi kon li nga doon woote léegi béral ko léegi nag Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na li nga xamee ne moom doon na jëm doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dina ba ma sëkk nga xam ne yàlla ci bopp moo ko matalal yàlla daal di koy dolli lu yaatu ci xeeti xam-xam ay xikam dolli ko ay leer dolli ko secret
dëgëral ko nag jox ko force ba nga xam ne am na kattan ci mën a yanu al wilayatul kubra mu yan bu mag bi nga xam ne moom la ko suñu borom na ma yan suñu borom da koo jox ndigal moom it nam joxe woon yonente bi alayhi salatu wasalaam ci ne ko maanaam leeralal sa boote da koo jox ndigal ci fas daa wooteel nit ñi ñu wéeru si ci yow te jàpp ci yow tey jëfe say ndigal tey bàyyi say tere mu ne loolu nag ndimbalu ngëneelul yàlla lu ma defal zalika fadlullahi yuutihi alladi yashaa'uhu wa qaariri qul bi rusi mu daal di wax ne amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaatan rahiman wa mafsan fa man arada al xayra fi kiltay daarini fa leerus bi kon ndigalul yàlla lay doxe moom dem doonul koo xam ne daa mën a yar rek di yare ci jamono ji ñu toll da ngay gis koo xam ne day nekk ci barab ba yàgg doo ko xam sax ci farlu ba yàgg nga dégg ñu ne moom ko sanc na barab sàngam wala ma nga barab sàngam ba léegi day àggale ci yàlla loolu day am Sëriñ Tuubaa moom daa jaar fa mu war a jaar ci ñi fa gaañu baax ñi di jaare waaye wëlbatiku nag la muy def lépp mu teg ko ci ndigalul yàlla daal di wax ne yonente bi alayhi salatu wasalaam moo def ak moom mushafaha tuñ ak tuñ waxanteeg moom ne ko rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars faqat wa rabbi kulla wahidin bi ma yariqu bihi kon sa ñun ñi nga xam ne ñoo la topp di ahlu tasawuf di wax alhimma mu yitte joo xam ne lu nit am ci la koy amee yar leen ci te kenn ku nekk nag na nga seet la yella ci moom nga yar ko ci kon Sëriñ Tuubaa foofu la tàmbalee yare ab yaram foofu la dooree léegi bi ko yonente bi alayhi salaatu salaam waxee loolu nag mu daal di taxawal nit ñi ci ay méthode am li ñuy wax minhaju riyaada ñu seet anam yi nga xam ne ci la ñu njëkk ñu daan yare am na yu mu ci jël waaye nag dana am yëfi boppam yoo xam ne moom rek moo ko xam moom rek moo ca jaarale ñooñam ndax loolaa tax ñim yar raw ñam yaru ndax daa jël ñi fi jiitu woon seen méthode yi ba noppi nag fa yëfi boppam dolli ci ñii di leen daan xiifloo lenn ci mag ñi am ci ñoo xam ne da leen daan liggéeyloo liggéey yu bari yoo xam ne da leen di ëpp doole da leen dépassé am ñoo xam ne da leen daan sëf ay wér di leen sikkarloo ñii mu leen di tuddloo yàlla ñii mu leen di jox xasida yi ñuy jàng ñii mu leen di saxooloo laab ñii mu leen beraloo rawatina nag jaxasoo góor ak jigéen waaye ànd ak lépp nag lu jiitu muy teg manahij yi da leen a xamal lan mooy fondation bi l'islam ba noppi nga xam ne day mel ne ku doon tabax rek te fondation bi ba mu dëgër mu doog a fab nag fas yéene yëkkati bâtiment bi mu jóg taxaw nga xam ne dafa leen a jàngal cosaanul islam ba ñu xam ko te mooy tawxid ku ne xam ne tawxid mooy usulul islam ba ñu xam ko mu doog leen a commencé yar ci anam yi nga xam ne daf daan wax ni wax jam solo man abada allaha wala man abada gayra allahi fa sa yaalamu annahu la ilaha illa allah képp ku jaamu ku dul yàlla bisa ngi ñëw nga xam ne yàlla rek mooy yelloo jaamu te jaamu ko di am njëriñ ñàkk gaa jaam loolu du ci juddoo waaye képp ku jaamu yàlla te tegu ko ci kaw sunna si yonente bi alayhi salatu wasalaam bisa ngi ñëw nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek la yàlla yónni bari loolu nag lu mu daan wax ci kanam taalibe yi ba bind ko sax di ñaan yàlla kàddoom gu mujj doon baatub laa ilaha illa allah daan wax ne allahumma aj'al axira kalaami laa ilaha illa allah muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bëgg gi mu bëggoon yonente bi alayhi salatu wasallam ak dox gi daan dox ci kawam ma menn mbokk damaa nettali ne ma fan yi dafa am bis mu dem Louga ci menn ndaje nee na ñuy def benn conférence boo xam ne ay murit a ko taxawal journée culturelle boo xam ne dañ ko jagleel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ñuy waxtaan ba yàgg nag ñu jox genn góor mu jël kàddu góor ga nag xëy na bokk ci tarixa bi nee na góor ga daal ne man day sant naa ci ndaje bi maa ngi koy rafetlu loolu it bég naa ci lool nag li tax ma bég ci loolu it mooy bisu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay murid taxawal ku doon ay tijaani du ma bett waaye murid yi ko taxawal daal moom bett nga gis na kon léegi al murid yi am na fu ñu ko féetale ci l'islam am na fu ñu ko féetale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te moo ne moom li mu wax ci yonente bi kenn wax ko ci li mu wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul kenn ko wax ci kaw suuf ni mu doon royee yonente bi alayhi salatu wasalam ak nam def yonente bi alayhi salatu wasalam amul kenn ko def waaye xoolal ñoom ci bitti ñun ni ñu wanee daal ni ñu wanee masalan dañ lay wane ci anam goo xam ne day mel ne lu xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam sa yoon nekku ci koo xam ne moom li gën a tuuti ci lim daan ñaan ci digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak a neexoon ci zahir ak a neexoon suñu borom may ma jamonoon teeg moom ci kaw may ma googee moom may ma jamonoon teeg moom ak a neexoon ma gis ko muy dox ba yàgg mu yëkkati tànkam bëgg a teg ci suuf ma seen ak dégg ne fa ma gaaw ron sama lex ci suuf mu jaar sama kaw lex boobu jàll nga xam ne moom day ñaan loo xam ne kenn ku dul moom du ko ñaan nga xam ne protégel ko dégg ko nar a jam rek
day ñaan suñu borom jamonoonte leen koog moom muy dox ba dégg nag koo jam moom mu fab le xam teg ci kaw dégg gi yonente bi sallam fab tànk bi ci des teg ko ca kaw lex ba jàll mu ne ak na wax suñu borom wërsëg demee ci moom loolu daan dox ci moom doxin woo xam ne nag yéeme na léegi bàyyi fi ñoo xam ne ñu taxawalal ko bis nag ni ci sant yonente bi sallallahu alayhi wasallam yow doon keneen du la bett dégg nga su ko defee ginnaaw bi mu daan ñaan ne suñu borom yàlla ma defal sama kàddu gu mujj muy laa ilaha illa allah gis nañ ni ñu tënki woon ci l'islam ba nga xam ne amul benn yoon boo xam ne nit mën naa dikk jam al muridee ci l'islam moom léppam ci kaw l'islam da ko teg ndax boo xoolee ni mu daan waxee ni isabtada al muridu bi tawxidi wal fiqhi wa tasawufi al majidi muntahijan mashaba ahli sunna ma al jamaati naja min fitna wala na ci maxaaliqu niiraan ma nga fay waxaat ni ba yit yi rek la fa baax mu tut la ci soppi wal xaqu batul abdi bi tawxid maanaam liy dëgg ne na jaam bi maanaam tënk ko ci murid xaadir laayeen ñëpp lay waxal ndax maanaam moom daf daan bàyyi xel wax ji suñu borom di wax ak jaam ñi ci yaa ayyuha alladina amanu ak yaa ayyuha naas ndax gis nañu suñu borom bépp boo xamee ne mi ngi wax loo xam ne maanaam takaalif la mi ngi jëm ci l'islam muy digle wala muy tere yaa ayyuha naas rek lay wax te képp koo xam ne yaa ngi fi ñëw nag ngir yaatalal yonente bi alayhi salaatu salaam noonu nga war a doxe moo tax Sëriñ Tuubaa fii mu ne bu daan digle wala muy jàngale doo dégg mukk muy wax ak taalibe yi maanaam jaami yàlla yëpp lay waxal ndax lakin unaadi kullal ibaadi la ila imaadi bila jalaay maanaam man damay woote waaye jaami yàlla yëpp laa woo yaa ahlal barri yaa ahlal bahri uju li barri maanaam jàdd leen jëm ci Mustafa mi sallallahu alayhi wa sallam bahri saqaay mi nga xam ne mooy géejub tab gi moo tax moo xam ne wal xaqu batul abdi bi tawxid maanaam jaam bi li dëgg mooy mbiram na ko tàmbalee tawxid te mooy wéetal yàlla wal xaqu batul abdi bi tawxidi wal fiqh wa tasawuf al majidi muntahijin mashaba ahli sunna ma al jamaati wa tilka al janna nee na bu fekkente ne jéegoom bu njëkk def na ko muy tawxid jéegoom ñaareelam mu def ko muy fiqh te mooy mu jëfe attey l'islam yi juróomi ponk l'islam yi mu taxaw ci jéegoom juróomeelam mu fexe ba di sellal jëfam su ko defee seet yoon yi nga xam ne ci la ahlu sunna wal jamaa jaaral mu teg ci tànkam nee na loolu protection la boo xam ne dana dox digganteem ak sawara nga xam ne noonu la Sëriñ Tuubaa daan jàngale radiyallahu anhu ba tey gis nañ lu bari mu daan ñu dénk sharia aleykum bi shariati al mutahhara maa ma tayassara fi l haqiqati al munawwara loolu Sëriñ Tuubaa bari na loolu ko daan wax ci ay njàngaleem daana wax ne it bind na mbir daane ki bind lii day mi ngi digal képp ku ne ci moom nga aju te muy dëgg ci yow nga topp ndigali suñu borom yi te bàyyi ay tereem su ngeen toppee ndigali suñu borom yi kat yéen la ñeel la ciy juddoo ci yiw waaye su ngeen ko ñàkkee toppit ci seen kaw lay sotteeku la ciy juddoo ci safaan daana wax ni yéen ñi nga xam ne yéen a ma topp na ngeen ma diglu te nangu ndénkaan lii ma leen di dénk te mooy bu leen di wuuteeg sharia sulaat si yi te it na ngeen seet lépp loo xam ne jàppandi leen ci xaqiqa ju leer ji ngeen taxaw ca te mooy jublu jëmmi suñu borom subhanahu wa taala topp ay ndigalam bàyyi ay tereem daal di wax ne bu ngeen toppee ndigali suñu borom yi kat maanaam bokk na ci topp ndigal yi mooy lépp loo xam ne waajib la nga di ko def lépp loo xam ne mandub la nga di ko def boole koog nag seet li nga xam ne ay mubaaxaat la yuñ daganal nga di ko yéwénal di ko décorer def ko rafetale wax ne bokk na ci moytandiku tere bàyyi lépp loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala da koo tere ci sharia muy luñ araamal wala muy lu ñu sib daal di wax ne na ngeen topp ndigal yi te bàyyi tere yi ngir jëmmi yàlla nag boole koog doylu ci mujarradu sharia maanaam yem rek ci sharia ak lépp loo xam ne jàppandi leen ci xaqiqa bañ a jéggi limitu sharia maanaam fexe leen ba bu leen ko jéggi daal ne am na lu nekk ci seen kanam yoo xam ne mi ngi leen di woo mi ngi leen di provoqué te loolee fa mu leen jëmee du fa gën fala taxurannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur fexe leen ba nee na bu leen dund ko adduna gi war waaye bu leen seytaane war daal di wax ne na ngeen di tuub jëm ci yàlla ndax am na lu nekk ci seen kanam loo xam ne daf leen di jàjji maanaam daf leen di jàjji daf leen di yee te loolu mooy bis penc daal di wax ne nag lii wallahu ala ma naqul wakil wala ala ma naqul wakil mooy li may wax yàlla nga koy dégg tam mi ngi koy seere nga xam ne yàlla rek la daan seere loo kon moom ci kaw sharia la ñu daan teg ci kaw sharia la ñu daan tënk ci la daan doxal ñun ñim daan yar ci la leen daan yar ndax ci biir yar boobu sàkkoon na ay barab yoo xam ne ay daara la yoo xam ne ki ñëw di ko toll ci jàng alxuraan am na barab spécial ba mu war a dem ngir jàngi ki toll ci jàng xam-xam am na fañ ko war a yóbbu ngir jàng xam-xam ki xelam mënta jàpp ci ñaar yooyu dara nag te mën a jariñu ci tomb yi sëriñ bi dana ko jàngal ci tomb yi ki nga xam ne xelam bu mënta jàpp ci yooyu dara mu yóbbu ko ci barabu liggéeyukaay yi ñu di ko yar di ko jàngal liggéey waaye daa weesul toog ci wetam def loxoy neen jàngoo liggéeyoo sëriñ bi daa weesul toog ci wetam ngir loolu wax na ci naaju xaba alhaaj ni fadaatun wa raxatun lan yusira saxsan arada an yakuna musira maanaam ki bëgg a womal moom loxoy neen du ko tax a womal
maanaam toog nii rek di xoole fi mu ne adduna si sax ñi ko soxlaa ko si ne da ngay gis 8 heures la ñuy xëy 8 heures la ñuy wàcc maanaam duñ seelu benn yoon da ngay bu dee baykat yi yaa ngi leen di seen ca taw ba lu mu métti ngir bañ a booyal daana wax ne maanaam ngir rek tënku gi ñu daan tënk ci lislaam ñu bañ cee xëtt benn sart daana wax ne man day lislaam joo xam ne man day àjjana joo xam ne borom jaamul yàlla gàddu ma ko kenn loolu xista la buñ nettali waaye buñ ko xoolee ci wax jim ne rajaa jannat bi la taatin bi sunnati mahi xurun yaate day jamtalu ci ñu ne moo ko wax waaw moo tax kon maanaam ci fi muy tënkee mooy damay fàttali sama bopp ak ñi ma sañ a fàttali ci képp ku yëpp taalibe ñu bàyyi xel ne sëriñ bi dafa am fu mu nekkoon ci lislaam dafa am lu mu liggéeyaloon lislaam amit lu mu ñu digaloon léegi ñu fexe ba li sëriñ bi bind ñu jiital ko ci li ñuy dégg ñu di ko nettali anam gi ñu ne ci la sëriñ bi daan doxee ñu jiital ko ci ñi nga xam ne ñoo ànd nag sëriñ bi bisu ajjuma bii njëkk ci koor gi nga xam ne njaareem lañ ko bokk yendu ñun ñëpp bi may ñibbi si oto bi ma dugg rek bi ma ñëwee dama dugg toog ne sëñ bi paas bi ñaata la mu ne ma téeméer juróom benn fukk téeméer juróom ñaar fukk ma ne ko waaye sëñ bi loolu tuuti na de te nga ko yokku benn waaye bu ne ma waaye sëñ bi tee nga bañ wax loolu la dana di sikindi ma ne ko déet maanaam démocratie la ñu wax am na ñoo xam ne buñ duggee dañ naan wàññil na am ñoo xam ne buñ duggee dañ naan yokkal rek man loolu laa jublu rek léegi benn paa bu nekk ci wér gi daal di tàmbalee waxtaan ak man xam ne damay fart si nii rek mu daal di tàmbalee waxtaan ak ñu waxtaan ci ak taalibe paa ba nag ab Baay Faal la waaye xam naa la muy wax dañ ko koy wax loo rek ma ngay wax lu yéeme waaye maanaam lu dëggu maanaam lu tege ci yoon nii ne ma fii ne li muy wax sëñ bi boo ko waxee ci borom ngumba gu tax day mer naan ma am na magi murid yoo xam ne boo ko waxee ci seen wet da ngay gis ñu mer waaye li muy wax lu dëgg la daane man ab taalibe la ab Baay Faal laa nii ma nga yor sax ak mbol dem buy firndeel ni ki ab Baay Faal la sol am laafam daane waaye fii ne boo ko waxee ci magi taalibe yi ñu ci bari dañuy mer defe ne li nga wax waroo ko wax ñu continuer ci suñu waxtaan ba yàgg am na góor gu ne ci ginnaaw li ma bëgg indi rek mooy ñu jiitu suñu xel te delluwaat ci xam-xam ni ko sëriñ bi daan waxee ndax fii ne suñu ñàkk dellu ci xam-xam pexe seytaane képp la wa min makaidi laini shayda wa min makaidi laini ayda aqsaahu baaxin li yudimu fayda saddul muridina ani taallumi li ma ci baaxin rabbina al alimi al alami maanaam suñu ñàkk dellu ci xam-xam pexe seytaane képp la su ko defee góor gi ñuy waxtaan ba yàgg mu daal ne waaw yow sëñ bi maanaam sëñ Tuubaa de moom amul morom ma ne ko waaw ma ne ko man de dégg naa dama laa ñëwut a pes waaye kon ma pes la ndax dégg naa ñaari gars dañoo ànd ay xarit lañ nag ñu toog ba yàgg kenn ki ne ci sëriñ Tuubaa amul morom ne ki ci des pes ko ne ko yow da nga ko wutal morom amoo ko nga doog ko wax daal di pes morom ji dégg nga góor gi ci des daal ne man kay mën na maa wax ne sëñ Tuubaa yàlla la waaye bi ma xel nag ma ne ko yow da nga may wax foo tegtaloo nag man doonu ma koo xam ne rek lu waay wax ma gëm ko ma ne ma waaw fi ma tegtaloo mooy léegi boo demee ci bitig bi di jënd boisson da nga naan ko jaay mu boisson rek léegi mu yëkkati ak biteel jox la te tuddoo turu biteel daan na nag doon gi mu doon wenn xeet moo tax boo ne jaay mu boisson rek ñu yëkkati biteel jox la ginnaaw Sëñ Tuubaa nag lépp comme yàlla man nga ne Sëñ Tuubaa man nga ne yàlla la rek ma ne ko yow de xalaat bu rafet indi nga ko maanaam sa xalaat bii de wax dëgg yàlla man du ma ko jéem a radd waaye nag ma ne ko maanaam ma jéem a identifier Sëñ Tuubaa ne nangam sangam la nekk nag du ma ko teg ci sa xalaat man damay fekk la bind rek ne lii laa ma jàpp ca loola ma ne ko sa xalaat bii ak sa xalaatu bopp bii ak xalaatu sofóor bi ñun ñii ci biir oto bi ñëpp nag du ma ko jënd mbindum Sëriñ Tuubaa loolu nag maa ngi wër ay mbind waaye gisagu moom wax ko ci donte gis naa mu ne jaxasoon ak yàlla bay benn nag ma ne ko donte gis naa mu ne jaxasoon ak yàlla bay benn sama deret ak deret maanaam sama jëmmu jaxasoon ak yàlla ba léppi benn li gën a bari ci ay njàngaleem nga xam ne maa ngi ko gis ci téere yi mu gën a lëng damay gis muy wax naan rek inni abdullahi wa xadimi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam moom bànneexam dëgg day mel ne keroog mu gën a am bànneex day wax ne man jaamu bi yàlla la di liggéey katub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom loolu ëpp lu muy bànneexoo góor ga nag daan ne ca lu waxaatut ma ne ko nag dañuy lay birante rek ñun suñu biir ndax kenn ku nekk ak fa sa xalaat la ma ne ko nag ñi koy wax te toll foofee ci xaal boobu nga xam ne lañ bëgg wax xamuñ ko xëy na ñu waxee foofee man lu waay waxee du ma weddi waxe kenn waaye lu jëm ci Sëriñ Tuubaa moom man am mbindam laa ci jiital ci lu ñuy teg ci xalaat fii mu ne bu ñu ñëwee maa kii moo àndoon ak Sëriñ Tuubaa moo nettali nangam sangam yi lam nettali ma ngi Sëriñ Tuubaa bind lu juyoog loolu du ma jàpp paxe kooka la Sëriñ Tuubaa bind laa jàpp de li ñu wax naan laysal xabaru kal muayana maanaam nee ñu bokkut ak maane li nga jàkkaar loolu bokkut ak nga ne dégg naa ñu ne seetlu nga li ma wax maanaam li Sëriñ Tuubaa bind
nañ ko jiital ci li ñuy dégg buñ bëggee xam kan mooy Sëriñ Tuubaa it nañ delluwaat rek mën nañ koo xam sax ñun ndax ginnaaw nee na bir na képp kuy borom ak wilaaya ci ne moom kiimaanu boromam la subhanahu wa taala waaye léeg-léeg rek mu bindal ñu ci barab nañu man may diw léegi ñu jàpp ne mooy diw moomee rek buñ demee nag ba weesoo xam loole nag ba am yeneen xam-xam yoo xam ne nag xëy na dañu ko xamal ci baatin wala ci yeneen mbir ñu xam loole waaye jamono ji ñu toll moom nañuy jàpp ca loole mu ñu wax ne moom la ngir loolu moo tax barki dem suñ maam Balla mi junj na ko léegi muy ñu bon ñooñu nga xam ne nee nañ tëjoon nañ leen ba ñu bàyyi leen démb muy yàq-yàq yooyu nga xam ne ñu ngi ko fi def te ñi askana jël si ci murit nga xam ne biñu leen di introsé di wax ak ñoom dañuy giñ ci Sëñ Fallu la ñuy giñ ci Sëñ Tuubaa ak di protégé wu sëñ bi ci ay melokaan yoo xam ne man ba ma ko déggee dama ko gëstu ndax it nag fi mu ne nit ñi daañ la wax léeg-léeg mbir aggravé ko noo xam ne demewu nii su ko defee boo ca waxee yow jóob nga nit lépp lu muy wax da cee war a am lu ko leer ma gëstu ko gis lañ doon wax lépp di dëgg ñu def nu bon nga xam ne damaa jënd kaset ba seetaan ko muy lu bon loo xam ne kii man li ci gën a yéeme mooy ginnaaw boo seetee seen tur yi man sax gëmën noonu lañ tudd waaye tur yañ bind nga xam ne ay turi jullit lañ sunu maam xawa nga xam ne ginnaaw aadama moo njëkk a feeñ muy sunu maam ñun ñëpp ñaari ña moom lañ tudd kenn ka tudd sayyidatuna Aïcha mi nga xam ne yonente bi alayhi salaam daan wax ne xudu sulusi diinakum min hadihi al-humayra ka ci des tudd sayyidatuna Fatima bint rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ka ci des tudd Nday muy juróomi nit nag nekk ci spectacle ñu leen di fay loo xam ne ka jël première 60 000 lay gagné ka jëm daal xamul lu mu gagné moom waaye day gën a jëm suuf ñu nangoo wane seen i awra ñëpp gis ñuy jëf-jëf yoo xam ne bahima yi sax buñ ko doon jëf ba gis nit dañu daw dégg nga ne ay julli lañ ñu ne déetuwaay ñu askanu ne ay taalibe lañ loolu ku ne xam na ne loolu moom dàqonte nag ñu doon ay taalibe dama bindoon benn risaala boo xam ne mu wajjaxe ilal murid yi nga xam ne dama ko orienté ne jëme ko ci yoonu murid ma tënkoon ci tuuti wax ni nga xam ne maa ngi koy tëjee nii sax wax ne maanaam jëmmi sëriñ bi maanaam ak sellam dàqonte nag nit di askanu di jëm ci moom ba noppi di amee principe yu bon wala muy dox doxin wu bon ma ne léegi képp koo xam ne gis nañ ko muy askanu ne ci sëriñ bi la bokk nañ xool melaw biiram ak bu bitim bu dee sunna mustaqima ñu ne kii ab murid la su wuteeg moom ñu ne kii du murid te loolu lépp dañ koo teg nag ci kaw mbindum sëriñ bi nga xam ne ci kaw mbindum sëriñ bi lañ ko teg dem naa ba ci wax ne addu'aat ad-dunyawi yi maanaam lu tabbi ci biir yoon muy ñoom maanaam jimmi sëriñ moom mënuñ ko yàqal waaye li ci metti kay mooy gis gi ñu leen di gis ñuy askanu jëm ci ba noppi ñu ne ñee de ay murid leen di yëkkati baat ya di ko ca teg waaye jimmi sëriñ bi lim liggéey tuuti nañ ci yàqu ko suñu bekk bu sa waxoon na ko nee na ko woon fa laysa lima tabni yadullahi hadim lu loxol yàlla tabax mbindeef lot na ci màbb ko maanaam sëriñ bi lim doon tabax ci kaw loxol yàlla la ko doon tabaxee kon mbindeef mënu koo màbb waaye nag ñaawal gañ ko jéemal ñaawal ci biti moo mat a taxaw ca laa waxee ne doa dunyawi yi muy ñi nga xam ne kenn ku nekk ngi ci ruqam kenn ku nekk ngi ci barabam di woote rawate boo génnee dëkk bi boo génnee dëkk bi dem ci région yi wala nga dem biir Ndakaaru gii nga xam ne dañ leen fekk ñu fees ko tel am na melokaan yoo xam ne koo ci ne jàkk ñu ne li kii amul la da ngay rus nga xam ne ñu dañu xeesal ba weex pecc ñii lañuy def ci lu ñaaw duñ ko làq kenn dañuy toog ci tant bi naan ba ne topp ñaan sëñ bi daa yor àll nga xam ne dañu koy lëng bu ñëw am ci ñoo xam ne dañuy askan sëñ bi toog ñu leen di jiiñ yàlla ñu nangu mbindeef mu toog ñu naa ko yàlla nga muy nangu loolu mi ngi am bu baax a baax lu ne di am ñu ay mbooloo nag yoo xam ne la ñuy concurrence mooy ay taalibe te lépp nag ci kaw fitis rek lay dox ak sulmaniya te boobu ba ma bindoon damaa wax ne ñooñu man laysu masyaxatan walakin masuniya maanaam man ci sama xalaatu bopp sama philosophie bopp jàppewu ma leen ay sëriñ waaye ay franc-maçon yu ñuy financé la leen jàppe ma ne nag law aqalu tasaabaxu bil irada wala yatasaabaxuna bil atbaa il kasira buñ doon boroomi xel li ñu xëccoo mooy ak taalibe waaye duñu ëpplante ay taalibe ba joxewoon naa ci misaal ne mbooloo mu bari moom te mënalu leen dara kooku da lay jural musiba moom ëllëg daa am kilifa gu ne ku ma nekk leen daa toog ak benn sëriñ ñuy waxtaan ci ku bari mbooloo sëriñ bi mu toogal ne ko man de maa ngi ak benn sirru boo xam ne bu ma la ko joxoon balaa tayee dellu si waa adduna bépp daañu la topp mu ne ko sëriñ bi jox ma ko man de soxla naa ko mu ne ko accam mbaa du foofu nga nekk ne ko kaay ma yee la ne ko potolam sëriñ bi seen bu guddee nu mu mel mu ne bu guddee bu tàkkee ay gunóor dafay nekk fees fa dell mu ne ko boo xëyee boo demee loo fa fekk mu ne gunóor yi feesaat dell ci suuf ba ñu daanu faatu
mu ne ko mi ngi noonu bañ ko gisee dañ koo teggoon seen njëriñ muy ak leer ñu teg ko seen njëriñ nag ñëw ndekete seen musiba la léegi loolu yi nga yor bañ gis ko noonu jàppee ko seen njëriñ fekk si la seen musiba lay doon fii mu ne ëllëg maanaam noonu rek lay demee léegi li am solo nag mooy ñu fexee tënku ci siraatal mustaqim ci xoolal njabootu Sëriñ Tuubaa gi ku mel ne Cheikh Saliou Mbacké moom foo ne koo jàkk saxal ci yàlla yi jëkk a dellu léeg-léeg man damay gis nit ñu di ko tagg nii lool ci farloo yu demee waaye man sama nattukaay mooy naa ne la jàkk rek ba xam lan lay yëg man foofu dong laa lay natte maanaam la bu ma yëgee ci yow daal la may yëg ci gaa ñu baax ñi danaa ko nangu bu ma ko jigu tamit man damay dem saa yoon rek du ma fa nekk na di lijjanti yaay kan waaye daal damay dem sama yoon te ku ma laaj ma ne la yëguma ci dara mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi mu ci kenn koo xam ne da nga ne ko jàkk te sa xel te du la delloo ci yàlla ba ci benn sët yi nga xam ne ñi ngi fi te teg seen tànk ci siraatul mustaqim mel noonee koo ci ne jàkk mu delloo la ci yàlla léegi nag nga ne ci jàkk nit nag moom sa xel mépp nekk ci maanaam rey sa bopp ci wut yàlla ngir xeeme ba adduna loolu mi ngi am léeg-léeg nit romb la ci oto boo xam ne da ngay jàpp ne rek moom da ngaa war a jaar ci ndox mi dem wuti yàlla noo ko mën a amee baax na ngir xeeme ba adduna waaye léeg-léeg nit romb la ci nga suur mbooleem loo amoon newaat dann siraatul mustaqim ñooñu nag ñooy ñi ma taroy ñooñu mooy ñi nga xam ne yar ba sëriñ su ko defee taasir bi nga xam ne moom moo des ci mooy yar Sëriñ Tuubaa maanaam taasir bi mu am muy influence bi nga xam ne def na ko ci société bi loolu waa adduna bépp gis nañ ko mbooleem lu am solo fii ci réew mi boo demee loxol murid yaa ngi ci mbooleem lu am solo fii ci réew mi boo demee seen loxo nga ci biir nga xam ne loolu day delluwaat ci yar boo xam ne sëriñ bi daana ko yar jikko yi fii mu ne dongay alxuraan yi nga xam ne dañ leen a jàng waxuma sax ñi nga xam ne dañoo askan nii rek sëriñ bi tëdd ay tubaab waaye ñi nga xam ne dañ leen a yar ñu doon dongay daara fi ne lu demal Ndakaaru rek nga seet yu am solo ya bawal yaa ko moom te daanaka koo ci ne pëkk digg guddi la soo ko kuppal ci alxuraan rek foo ko tare loo mu tari nga xam ne ñooñu ay dongay sëriñ Tuubaa lañ yoo xam ne fi ne ñooñu dañ leen di war di ndam dañ leen war a favoriser gën a favoriser loolu ndax sëriñ bi moom loolu moo doonoon bëgg-bëggam moo doonoon yitteem ñi nga ci xam ne nag xëy na ñi ngi aju ci sëriñ bi ba noppi dox ci weneen doxin ñooñu buñ jàpp ne rek ñi ci waa kër sëriñ bi lañ ñu di leen fekk ci loolee déedéet maanaam ñun sëriñ bi moom mosuñoo wan boppam yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la ñu daan tegtal li ñu ko wan kon nag képp koo xam ne ma nga dox ci kaw yoon woowee warees na ko mën a topp ndax sëriñ bi waxoon na ko maanaam ki dajale tasawuf ak xaqiqa mooy ki yàlla topp ay ki leen dajalewul nag bu dee fiq kese la am saay ngoog bu dee tasawuf kese la am sindiix a ngoog léegi nag dajale ñaar yooyu moo jafe waaye tiiwul ba léegi nag mi ngi am ay éléments yoo xam ne ay fàggute fi sëriñ bi lañ ña ngay dajale